ay labaj tuddee woon na ko labaj ginnaaw bet lu nekk wax na ko fi opposition bi démb dañ ko invité ci Walf TV daal ba mujjee buude ca plateau boobu la ñu xool ci as lëf te dellusiwaat. dafa jeex toog muy dox. donc toog muy dox. problème bi loolu la. waaw toog muy dox de ñi koy def mooy ku toog ci plateau télé di wax suba bu ngoon mais. kuy liggéey ku am société ku yore société di liggéey. nekk conseil social ci société bi marche waaw. mais Salma dinaa la jël dinaa la kii prestation de service. faut arrêter quand même. non n'est pas besoin. waaw madame yow il faut nga defaat école. waaw yow it nga jàngiwaat. nga jàng formation journaliste. parce que nga jàngiwaat un journaliste. dama ne waaw mais Pierre. est-ce que mën nañu fayal nga jàkkaarloog Pierre nga jàkkaarloo ak Pierre nga wax ak Salma ne m'adresse pas la parole. je te le dis il faut arrêter. il faut arrêter quand même. non mais il faut arrêter. yow dinaa la wax leer. Salma non monsieur Guissé s'il vous plaît Guissé s'il vous plaît. waxal ak Pierre. Guissé s'il vous plaît un peu de respect quand même pour les gens qui nous suivent. waaw d'accord na wax ak yow. mais tu te calmes quand même. waaw d'accord mais na wax ak yow. Salma regarde-moi c'est bon. Pierre jeex na bu waxaat c'est bon. déedéet monsieur Guissé faut pas monsieur Guissé. alors ñuy jégalu bu baax ah elle est 8h. mooy am ay leçons yu may jox 32 minutes. il est trop petit pour ça. voilà mi ngi noonu Assane kooku mooy Mamadou Guissé def naa la benn rappel tuuti ci ab jaar-jaaram moom ak digganteem ak Yewwi Askan Wi am na lu fi soppeeku léegi daal ba mu nekk ay kurpeñ léegi entre ñoom ak moom démb dafa buude plateau bi ginnaaw ay wax yu sew yu mu fa dégg. waaw encouragé ko rek si taxawaayam si bañ gi nga xamante ni mi ngi koy bañ loolu ak njàmbaar la beneen bi nag journaliste moom yaakaar naa ni est-ce que jarati na nit di ko jàng quoi. lu tax njàngum journaliste est-ce que amati na njariñ ndax man damaa xam ne daal plateau yi dama fa gis léegi loolu lu bëri lool plateau yi da ngay dalal nit koy pare di xeex ak moom maam da ngay dal ak nit ki ba pare doon opposant dama ko gis ci plateau yu bëree bëri loolu nag jot na daal wax dëgg yàlla ñu waxtaanaat ak ñi nga xam ne ñooy présenté émission yi wala ñuy toog ak loo bëgg a wax nit ñi maam comme ça tey ji nit ki nekk këram nga woo ko téléphone ni ko dama laa bëgg a éviter mu ñëw nga teg ko ba pare jàkkaarloog moom maanaam doon opposant quoi lu mu wax la nga xëpp ci suuf te xëppoo ko ci pour leneen génnaat xam nga am na ñoo xamante ni buñ la laajee laaj dañu lay laaj loolu pour nga bëgg nga génnewaat leneen mais am na ñoo xam ne dañuy taxaw opposé wu la quoi xamal ne maa yow bokkuñu camp journaliste yi nag. loolu da nga koo gis ci plateau non plateau yi ma koy gis bari na plateau yi bari maa ngi ko fay gis léegi mooy ñoo xam ne dañ lay dalal ba pare ñëw doon sa opposant te wërta demee noonu nit ki boo ko dalalee yow waroo xool yow fi nga far da ngaa war a teg Sénégal wala nga teg ni moom bëgg nañoo xam ci moom lu ñu xamutoon wala nga teg ni moom bëgg na maa amee si moom xam-xam wala nga teg ni moom bëgg naa mu wax ak sénégalais yi su boobaa bul lijjanti APR la bokk bul lijjanti Benno Bokk Yaakaar la bokk bul lijjanti loolu lijjantil ni kii kat ab sénégalais loo xam ne li tax ma woo ko mooy xam-xam la amee ba tax ma teg ko si plateau mais journaliste yi daal foofu dañ see lajj lu bëree bëri waaye moom it warutoon a buudee waroon naa xool si kii journaliste bi Pape Pierre waaw Père Edouard ndax Père Edouard it wax dëgg yàlla moom ak lu mën a xew seere na boppam ba kenn mënul ni fii la far Sénégal gépp ba si déem groupe WhatsApp yi maa ngi leen di diglu ñoom ñëpp mais ñëpp léegi da ngay def naa Père la seere na boppam ba kenn mënul ni fii la far damaa xamul nag fii Père génne fi la journaliste yi yëpp génne xawma daal ndax man daal jaaxal na ma trop journaliste yi nekk si télé bi bu fekkee ñii wax nañ nga ni opposant lañ far bu ñuy waxee nga ni pouvoir lañ far maam ku wax rek nga xam fi mu far mais Père moom wax dëgg yàlla man day maa ngi koy topp di ko siifur mais xamuma fan la far gis naa ne daal fa mu génne moom ñi ko tàggat ay jàmbaar lañ bu fekkee nag far na moom seere na ko ba kenn xamulu ko leen du liggéeyam rek lay def yem fi mu war a yem noppi dem yoonam Père kon bi muy budde kon Père taxul mu budde non Père ñaan na ba sonn kon lu tax mu budde kon non ñaari xale yi sa yaay ji ak Salma sa yaay ji fi indi toog muy dox de yaayam moo fi indi toog muy dox damay indiwaat sa papa de déet man dama lay wax léegi xam nga moo ma laaj sa papa mi wër jumaa ak jàkka yi def tànku neen wër jàkka ak jumaa def tànku neen yaakaar ne duñu yox ko gaa yi gisuñu ko dama ko indiwaat de kan la sa papa na ñëw dugal ko teg ko tegal waaye léegi Aïssa lu mu wax Aïssa moo ne ko xuma lan toog muy dox ndax moom da doon teg si laasi waaw mais loolu ab question non laasi gu am solo la teg nit mën naa laaj ni ko toog muy dox jeex na fi non xam nga moom dafa tege laasi gu am solo dani gouvernement bi da daanu na ñi ngi dem ñi ngi dikk kii ni ko ndaw si ne ko toog muy dox mu ne ko toog muy dox de xanaa journaliste yi ñu koy def
xanaa journaliste yi koy def mais ñun de nekkuñu si loolu suñuy société yow léegi yow déglu nga émission bi carrément. man jeex man son bi léegi damaa bàyyi su ma gisee dara loo xamante ni lii mi ngi windeelu si internet bi damay dem xooli ndey ja ma non kon Assane kon bii raw na la bii déglu woo ko de. waaw lu ma si raw. déglu woo ko de. waaw leeral yow mi ko déglu. li mu wax Walfadjri dégg nga ko. waaw leeralal ma ko lu mu doon. non dama ne nee nga déglu nga mu jeex. dama ko seetaan ba mu jeex taag. déglu nga li mu wax Walfadjri. waaw lu mu wax Walfadjri. kan gisee mi damaa mën a wax lépp. mais li nga teg léegi laa la commentaire li nga teg. non da nga ne seetaan nga lépp. waaw damaa seetaan lépp mais li nga teg nii laan la. waaw léegi yow dama ne ndax déglu nga li mu wax ci Walfadjri moom. déglu naa lépp laa la wax. lu mu ci wax. lii nga teg nii laa la commentaire. non li mu wax ci Walfadjri laa wax. mais li mu wax laan la bari na. ci Walfadjri laa waxuma la mu wax ci émission bi dama ne li mu wax ci groupe Walfadjri. li mu wax groupe Walfadjri ci jëmmi groupe Walfadjri. non loolu andi wuñu fi. liñ fi indi mooy élément bi léegi noo gisee. mais élément bi. léegi lam ca wax. lam ci wax ci lan. waaw xam nga yow dafa dara day ñëw nga génn coof fee ñëwaat léegi. exemple noonu laa man si élément bi man si li nga teg si kii si li nga teg laa yam. waaw léegi dama ni yow ndax déglu nga li mu wax. da nga naan ma wax na lii wax na point bii nii loo gisee. loola léegi li mu wax ci Walfadjri laa noo gisee. lu mu doon kon déglu ko. diglu naa ko wax ma ko li ma diglu dafa bari diglu naa émission bi ba mu jeex non yàlla xam ne diglu naa ko ba mu jeex. yow kii yow toog daanaka xas leen ñoom ñëpp ba ñu ràpp ak groupe bi ñu toog. waaw lu mu leen wax. mais kon kii diglu woo ko. mais li mu leen wax xam nga am na loo xam ne mën nga koo dégg jàpp ne xas la te man ma jàpp ne du xas. non xas mais da nga ma koy leeralal. man xamee naa xas. waaw wax ma. xamee naa xas xam nga yow xamee nga xas. waaw mais mën naa bañ a. non mais il faut nga assumer ni déglu wa émission bi. wallaahi diglu naa ko. lu mu wax Walfadjri. non li mu wax bari na émission la ba mu jeex. mais da nga may wax ni ma point bii la wax te lii mu wax nii ndax war na ko wax man la war na ko wax wala man la waru ko wax. ay ca daaneelal. lu mu doon lu mu fa wax. déet yow man kay damay laaj rek comme déglu nga ko. yow da ngay yow muy wax ba wax luñ la laajut. diglu naa ko mais moom dañ koo éviter ki ñu éviter nag boo ñëwee da ngay waxtaan ak yow. ki lay laaj moom ni mu doxee noonu la émission bi war a doxee. moom wax dëgg yàlla teguma ko toor. waaw na continuer dem si plateau yi jël ay responsabilités wax li mu gëm ak ni mu yaakaar ni noonu la réew mi demee. maa ngi koy encouragé bu baax joxe hélas.